bismillahi irrahmani irrahim asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. nu am yéenay indi ay leeral ako xamle ci weer wii di weeru safar. weeru safar mooy ñaareelu weer ci atum jullit yi di diggu gàmmu ci wolof. weer wi njëkk ci weeru jullit yi mooy muharram muy tamxarit, waaye weer wi ci topp nag di ñaareelu weer mooy weer wi di weeru safar. mu am na xew-xew yu bari yu ci xew ci taarixul islaam yu mat a xam, xew-xew yoo xam ne dafa am jonjoo ak diine, waaye lu jiitul islaam nag mu doon weer wuñ daa gaafal ak a sikkal lu bari, di gaafal tukki ci wala denc ci soxna wala def ci lenn dañ ko daa gaafal ci gaaf yu baree bari. gaaf yooyu ko arab yi daa gaafal nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dàqoon na ko ci benn xadis wax ne laa adwa wala tiyarata wala haamata wala safar. laa adwa mooy nañ moytu wàllante jàngoro, te mooy képp ku wér bu mu jege borom jàngoro juy wàlle ni ki ngaana gu wéragul mbaa yu ni demee. wala tiyarata mooy deetu gaafal ci lépp lu ñuy gis mbaa lu ñuy dégg, ndax nit léeg-léeg mu am lu mu dégg gaafal ko wala lu mu gis gaafal ko mbaa lu mu xam gaafal ko. te arab yi bari na lool luñ daa gaafal ci xeeti njanaaw yi ndike baaxoñ ak looy ak yeneen, wala su naawee jëm wet sàngam ñu ne nangam gaafal ko. wala xaamata am na ñu ne mooy looy. arab yi bu njëkk dañ daan def bu am looy naawee dugg kër nit sab fa, maanaam yooxu fa, dañu wax ne boroom kër googu lay yooxu kon lee mu faatu. loolu lañ daa wax ñoom, daal di gaafal loola. kon luñ dégg la gaafal ko, kon dafay màndargaal rek lee weesu. mu mel ni kon dañoo acc déggub kooka ci yooxuk looy ma, mu dàq ne loolu kon nañ ko bàyyi. wala safar mooy safarit bu ko kenn gaafal moo weer yépp yam. loolu moo tax buñ xoolee xew-xewi lislaam yu bari am na yoo xam ne ci weer wii la xew, donte mënee sute tudd yépp, waaye kon nu tudd ci yenn rek. ba ci njëkk mooy xaswatul abwa, muy xareb abwa, muy xare bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk a xare mi nga amee woon ci weer wii di weeru safar ci fukkeelu fan ba ak ñaar. fukkeelu fan ba ak ñaar ci la génn ngir amal xare boobu nga xam ne ci la doon dajeek Xoresh ak Bani Damr, muy xaswatul abwa maanaam xareb abwa. ñaareelu xew-xew mooy fatxu Xaybar. xam nga Xaybar tata la woon ju dëgër joo xam ne ay yahud ñoo ko moomoon. jullit ñu song nañ leen ay yoon ñu gañe leen. Seydina Jaafaru Sadiq ca la faatoo. bis yonent bi saa su da ko jiital jox ko drapeau mu jiite xare bi, mu téye ko ci loxo ndeyjooram di xeex bañ dagg loxo ndeyjooram, mu téye drapeau bi ci càmmoñam bañ dagg càmmoñ ba, mu ŋànk ko bañ dagg boppam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne cëram yooyu ñu dagg ëllëg cëri wurus la ko sunu doon defal, sunu doon na ko saxal ay laaf àjjana ju ko neex mën naa dem fa. moo tax mu tudde woon ko Jaafar at-Tayyaar, boobu la am woowu tur, Jaafar at-Tayyaar. at-Tayyaar mooy koy naaw. bis nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne bu subaa dinaa jox drapeau bi ku bëgg yàlla yonent bi bëgg ko. mag ñépp ko ne fanaanoo jàpp ne yoo lay doon. bi mu xëyee mu woo gone gu ndaw ñu Seydina Ali ibn Abi Talib jox ko drapeau mu jiite xare ba. keroog boobu ndaw la, waaye keroog ba mu ko jiitee ca lañ toj tata joojee, ca lañ gañe ngañaay lu mag, ci la fatxu ga am. waaye nag Xaybar nag xeex mi ngi tàmbali woon ci weeru tamxarit, waaye mi ngi jeex nag ci weeru safar, maanaam ba muy jeex nga xam ne ci la fatxu ga am, lool ci weeru safar la woon. ba ko ñetteel mooy siriyatu Xutbatu bnu Amir bun Xudayda, maanaam xarit la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ci yónni woon xutba moomu ci giir gu ñu tudde Xushum. loolu mi ngi amoon ci weeru safar ci atum juróom-ñetteel ci gàddaa gi. ñetteel bu mooy xaswatu Zi Amr, moom it xare la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne jóge na ci xaswatu Sawiq
dafa des Madina li des ci weeru zilxijja maanaam weeru tabaski ak weeru muharram yi tamxarit weeru yépp wala ba mu des tuuti ci njëlbeenu safar nag ci la xaswatu Najd amee xaswatu Najd boobu moom la ñuy tuddee xaswatu Zi Amr nga xam ne la des ca safar wa lépp mbaa ba mu des tuuti lépp mi ngi ko saxoon ci Najd googu kon mën nga ne xarit Zi Amr mi ngi amee woon ci weeru safar. ba ko juróomeel ci xew-xewi safar yi mooy am na ñetti saxaaba yu mag yoo xam ne ci weeru safar lañu tàbbi ci lislaam muy Amr ibnul Aas, Xaalid ibnul Walid ak Usmaan ibnu Talxata radiyallahu anhum ajmain. ñoom ñetti saxaaba yu mag yooyu ci weeru safar lañu tàbbi ci lislaam la ko jiitu ñu ngi woon ci Najaashi mooy buuru Éthiopie buuru Habasha te moom ci diine Isa la nekkoon booba yooyu jamono. bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yabalee saxaaba yi ngir ñu gàddaay yoon wu njëkk ca moom la leen yabaloon ngir ñu làqu ca moom ci weeru safar ci atum juróom-ñetteel ci gàddaay gi nag la ñett ñooñu bàyyi ko ca moom Najaashi moomu wuti Madinatu Munawwara ngir jaayante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Najaashi moom sax mujj na dugg ci lislaam turam dëgg di Ashamatu bnu Abjar mu judd atum 560 faatu atum 630. moom keppit mooy ki nga xam ne yonent bi saasam jullee na ko solaatul ghaib mooy jullee ko te bokkuñ fu ñu nekk bi mu xamee ne faatu na rek la ko daal jullee te boobu moom ma nga ca Éthiopie yenn saasam nekk ci Madina Munawwara jullee ko. baatu Najaashi nag moom dafa day turuñu boyal ci képp ku mas a jiite rek Éthiopie maanaam ko mas a nekk président loolu sax mën nga cee joxe message fi Sénégal ku mas a falu ci Bawal dañ ko tuddee teeñ ku mas a falu ci Kajoor ñu tuddee ko dammel ku mas a falu ca Waalo ñu tuddee ko barak noonu la mel rek ku mas a falu Najaashi lay tudd waaye Najaashi bi nga xam nag moo daje yéen saa te jébbalu ci lislaam mooy Ashamatu bnu Abjar loolu bàyyi na xaw siin la woon. juróom-ñeenteel bi mooy gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy gàddaay nga xam ne gàddaay googu ci la jullit ñi dëppoo ci def ko muy tàmbali li muy at yi ci lislaam man nga ni sax mooy xew-xew bi gën a mag ci mboolem xew-xewi lislaam yi. bi muy gàddaay mi ngi jógee Makkatal Mukarrama ci weeru safar la départ Makka waaye ci weeru gàmmoo nag ca la àgg Madina Munawwara boobu Yasrib la tuddoon booba. ala muhajiriha afdalu salaati wa anma taslim wa ala alihi wa ashaabihi alxiyarati alkiram wa ala asna xadimihi ahmad alxadim. kon daal weeru safar ci la bàyyi ko Makka gàddaay waaye àgg Madina rek ci weeru gàmmu. juróom-ñaareelu xew-xew bi ci weeru safar ci la yonente bi sallallahu alayhi wasallam denc soxna Xadija bintu Xuwaylid radiyallahu anha di soxnaam su njëkk mi ngi ko denc ci weeru safar ca ñaar fukki fan yi ak juróom. juróom-ñetteelu xew-xew bi mooy Sayyidina Ali ibn Abi Talib ci weeru safar ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dencal doomam di Sayyidina Fatima bint Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy way juru ñaari sëti yoon saasa mooy Xasan ak Xuseyn loolu mi nga amoon ci atum ñaareel ci gàddaay gi radiyallahu anha. juróom-ñeenteelu xew-xew bi mooy xaswatu Ruum mooy xare bi ñu doon xare ak Romain yi mi nga amee woon ci weeru safar ci ñeenti fan yu mujjee ci safar ci atum fukkeel ak benn ci gàddaay gi. bañ cay mujje nag mooy sunu jàmbaar ja sunu yaakaar ca Cheikhna Ahmad al Xadim kaana lahu bi karamil baaqil qadim radiyallahu ta'ala anhu tukkeem bu tedd bu barkeel boobu bu mag boobu mu tukki woon ngir liggéeyale sangam ba sallallahu alayhi wa sallam wax ne xarajtu yawma sabti rabi'a safar la jëkk wax xarajtu yawma sabti rabi'a safar li xidmati muxtaari afdalil bashar ndax pas-pas bi mooy yéene ji ca la moom la njëkkoon a yéene waaye gannaaw bi nag gaaw dees na ba deesiwaat nag mu door a génn mu door a bind nag xarajtu yawma sabti thamina ashar li xidmatil muxtaari fii shahri safar. tukkeem boobu nga xam ne ndax loolu li mu tekk mooy génn naa sama kër bisub gaaw fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ngir liggéeyale muxtaar
mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. tukkeem boobu nga xam ne lam doon wut ci boromam lépp ak ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp ci la ko amee, waaye nun taalibe it lim nu bëggal lépp ci lan ko amee. mas naa wax sëriñ Mawlaay bu so moom sëriñ Mbàkke bu so ne ko Mawlaay day bis bii li ma bëggoon ci sama borom lépp ci laa ko amee, yéen it li ngeen bëgg ci seen borom lépp ci ngeen koy amee. loolu kon mi ngi amee woon ci weeru safar ba safar mujj nag doon rëmsu saada ci mboolem murid yi ba tax fukki fan ak juróom-ñett ci safar di bis bi gën a rëy ci mboolemu Afrique. bis boobu nag barkeel gi mu barkeel tax na barkeelaali weer yi ba tax soxna Astu Gaawan moom Seexul Xadiim daa wax ne weeru safar ak weeru gàmmu bis yëpp rafet. kon day mel ni tukki bu barkeel bi ci Sëñ Tuubaa tukki moo barkeel weer yi ba tax amutu bis bu aay. te mag ñi daa wax naan bis sàngam dee su ko watu, bis sàngam dee su bis sàngam waaye mu nag weeru safar ak weeru gàmmu ñoom bokkuñu ci, moom bis yëpp rafet na. bu dee weeru gàmmu xëy na feeñ ka ci yenn saa seen feeñ xëy na moo tax muy itam barkeel noonu weer wi bara mooy itam amutu benn bis bu aay. kon noo ngi ndokkeel ñépp ca at mii ak ca at yëpp di ñaan su bon defal na tawfiix ak mucc te wax ne kullu amin wa antum bi alfi xayr. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.